kon video tay bi dañ koy and ak yeen gannaaw bo xamanteni malaakal mawtu jël na sa ruu gi ba pare ba sa wa kër gi tok di joy ak yoxul lal leen malaakal mawtu di wax mais avant ñu leen di wax lolu dañ leen ñaan ngeen abonné aussi tamit ngeen sem video bi ndax video bi boko dé sem day tax YouTube gën ka mëna partager té bu ko partager yow mi sem video bi day melne da nga tek télé lu bax té yoonte bi sallallahu alayhi wasallam néna man dalla ala khairin falahu misru ajri fahili ku tek télé lu bax kan ko tek tal yew bam ci am yew dang ci am té mom yew bi mi am do ko yobul dara ci sab yew wax nañ ni malaikal mawti ni mi jëlé ru ku nek dakar ak kele nek europe ñom ñaar niñ so réwé ñu bokk même minute buñ jël sé ru même heure même seconde bi malaikal mawti ku nek téewal na la jox na la temps ba nga wara am ci ñom ñaar ñoño lolu nan la mëna nekké borom xam xam dañu wax ni malaikatul mawti ruuy jam yépp lépp lu yalla bind yalla daf ka ka tagatal serigne abdourahman bu daru moti mo ngi den wax nan ci borom téré xam xam yi magi dañu bind ne malaakal mawti lepp lu mu wala jël sa ru rek manam bép mindeef bu yalla bind te malaakal mawti wara jël sa ru da nga melni ci malaakal mawti comme ay pép souf ni mu ndawé néna gis nga ni bo jëlé ab souf ni mu béré pép par pép nga tek ko sa loxo bi ni diko yëngal nonu ngay jekko souf ci rek nula neex def ko ko wax nañ ni malaakal mawti non la jekko doomu adamé ba tax kum ci bëgg jël sa ru rek daf koy jël jël bu yomba yomba yom ta wax nañ ni bép doomu adamé bu nek bala mo genn aduna dafa am garab go xamanteni yalla daf ka bind ci kaw aras lolou ku ñu wax kambu akbar moko dal di netali néna yalla dafa bind ben garab go xamanteni dafa nek ci kaw aras garab gogu nak lepp lu yalla bind rek turu mang fa lam wara dund mang fa neena nit ko xamanteni da nga dem ba sa digeunte ak heure bi nga wara de daldi jot wax nañ ne xob ba nga xamanteni mom nga amone sa garab gogu nonu xob bobu daldi waddi ci souf ci wetu malaakal mawti nak bu ko xore xamne nak yow mi leng nga genn aduna wax nañ ne sa xob ba luma wadd ci garab gogu nonu in fokk nga dese ci souf ñeen fukki fan bo dese ci souf ñeen fukki fan sa xob bu wadde ñi nga xamanteni ñoy wa asman di nga xamne yow mom genn nga aduna pare waye wa souf ñoo ci dul xam dara kon non la malaakal mawti wax nañ ne non lay xame ki ap apam dal di jot ta malaakal mawti nit ki jamana bu apam joté fu mu ko mundi fekk malaakal mawti dina jël ak ruwam ngir yalla sin borom subhanahu wa ta'ala wax gi mu wax ne wala yu'aqqir Allah nafsan iza jaa ajalaha ma am sa ap mom fu mu joté rek yalla dana yebal malaakal mawti mu jël sa ru ak wax gi mu waxane khul ya tawaffakum malaakul mawtu allasi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'una wax nañ ni doomu adama bu génné aduna malaakal mawti bu yele ru gi ba pare amna lum koy wax histoire bi nak dañ koy sukkandiko ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax dañu wax ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam absur dafa mësa gis malaakal mawti mu jël ru kenn ci nitu ansar yi gannaaw lol yaronte bi sallallahu alayhi wasallam daat koy wax ne ko def ko nank de def ko nank ndax diiw momu day ku gëmon yalla la gannaaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxal malaakal mawti ne ko kontanal yow yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da nga daldi bekk xamni man bu may jël ru ab julit bu gëm yalla dama koy def nank par nank diko jël nank par nank ba du metti yenn metti ba ni mi far daldi genné aduna wax nañu malaakal mawti loolu la wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne malaakal mawti wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko man day bu ma jëlé ab ru jam ba paré wa kër ga dana len wax baat yi malay wajju wax képp koo xamanteni malaakal mawti jël na ak ruwam waa kër ga toog malaakal mawti baar yii la lay wàjj wax kon
ñu diglu baati bu baaxa baax malaka mot neena bu jëlé ru dom adama paré ba ba kër gi joy danaan man day toñuma len mom malaka mot lool lay wax danaan yalla daf ma digal lek ma dal di jëfëndigal té jëfëndigal nak mom kuko def tiyab rek nga ci jëlé waye nak yakarna du ci jëlé ben bakkar né man tamit jiduma ap apam heure bi mo yalla waxon ni ma jël ko mom rek la jël waye jëlumako heure buñ ma digalul lim fo wara dund mo jeex rek ma dal ni ñew waye toñuma len li am nak mom amna ba paré len nak mo fi nek moy ngeen nang dogalub yalla dal di koy muñ yalla wéccékul len jël muñ gog nonu ay tiyaba waye nak bu ngeen defoot li nga xamanteni moy nang dogalub yalla nek fu di joy ako yoxu ak def yeneen ak yeneen manam di sarit xam leen ne merum yalla rek ngeen fi jele ak aku tisam ta man mom duma dañ di jël ci ser ruuy kep ko apam dal di jor rek dem ba nga xamanteni kenn desatul ci yeen boy bo ngeen waajal seen bop ta xamne ki dem na ba pare nangul leen dugalub yalla wax nañ ne malakal mawdi lol la wax yunus sallallahu alayhi wasallam niko bo mu jele ru jam ba pare lolou lal len di wax kon gis ngeen ne malakal mawti jeffe ndigal rek lay def waye kep ku ñeul su ru rek xamal ne sa app mo jot ci te nit bu genn aduna nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lolou yalla sin borom subhanahu wa ta'ala def koy yek daf koy xam ndax bu tege nit ki nat jamono bu ne day wax naan nañ xol bam ko tege nat ba pare lan la wax daf ka sante wala boko sante inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xamne mbir yeb ci yalla juge te ci mom lay delu man naam yalla sin borom subhanahu wa ta'ala jegal sene bobu waye nak li malay waji wax nit bu genn aduna boko defé yunus sallallahu alayhi wasallam neena boku to ci xetam yi moy nit genn aduna ngay yoxu di joy nan ay way fu makoy jeleeti ay way nangam ak nangam yunus sallallahu alayhi wasallam neena kep ku def lol boko ci sama xet muy man latmal khududa wa saqal juyuba wa da'a bi dahwatil jahiliya fa huwa laysa minna kon lolou lu jar baye xel la mbok yi fofu lañuy yemale video bi ba benen yoon inshallah rabbi.